kër yi moom lekk leen dagan ci sartoog ñu rendi leen dañ ko xamee juri kër yi mooy gëléem ak nag ak gàtt mooy xar ak bëy yooyu la ñu tudde juri kër. naka noonu xayawaan yi nekk ci géej lépp luy dund ci biir géej nu mën a mel lekk ko dagan loolu mooy masabu imam Malik. naka noonu picc yëpp liy naaw yi naaw yëpp lekk leen dagan ci masabu Malik. moom ahadis yi wax ne dañuy araamal kullu zi maxlab ak nangam yooyu moom da ko weddi mu imam Malik boo xam ne tuyóor yëpp la yëpp dagan. rabbi àll yi nga xam ne dañoo dëkk ci àll bi te duñ fàdd duñ lekk yàpp yu ci dul yi ab yax rot ci araamal ko yu dagan lañ lu mel ne kéwél yeeg ñoom seen yu mel noonu. ak nag li ñuy tuddee xasaasul ard yi dox ci suuf sax yeeg jiit yeeg gunóor yeeg yooyu yëpp yu dagan lañ ak socce di ku ci am aajo bu ñëwatee mën nga ko jariñoo. yi araam nag mbaam xuuxa ci jiitu ndax yaxub alxuraan moo ko araamal foofu nag dinaa bàyyiloo xel mbokk yi ne ngara mbaam xuux la xinziir waxshi la tudd wala xinziir bari borom téere tafsir yi sax dañoo saxal ne xinziir bi alxuraan di wax mooy xinziir boobu ne ci àll bi waaye xinziir yi ne ci kër yi amutoon ci arab yi jamono yi alxuraan di ñëw kon yàpp mbaam xuux yi ñu araamal mooy xinziir boobu. léeg-léeg nag njuumte da ci am ñu di ko tudde mbaam àll moom lekk ko dagan waaye ngara du mbaam àll aw rab la woo xam ne am ay rëdd diggante fas ak mbaam lay nekk lay xaw a nuróol te am ay rëdd yu bari gëwuma ne bari na Sénégal kuy seetaan yenn documentaire yi da nga ko ci gis loolu moo tudd mbaam àll moom lekk ko dagan waaye ngaram mbaam xuux la ku ko lekk na mbaam xuux bàyyi xel yooyu. naka noonu mbaam kër yii dafa xaram ca Xaybar la yonent bi ay salaam ne araamal mbaami kër yépp ak baax la yi am na ñu ne fas boole woon na ko ci am na ñu ne da ko ci settee moo tax ci mazhab bi wuute da ci am ci fas waaye liñ jàpp fii moom mooy dafa xaram donte am na ci biir ngir mi ñu wax ne fas dagan na moom ndax da ko settee woon ci araamal kon mbaam kër yi dafa xaram mbaam xuux dafa xaram yi ci dëkk ci àll ba ak yi ne ci kër yi. naka noonu meddu lépp lu am deret lépp loo xam ne boo ko rendi woon mu naaj su meddee aram comme juri kër yi ñu waxoon léegi buñ ko rendee lay laab waaye bu xasee medd aram. bu dee rabi àll yi nga xam ne nag dañoo ne ci àll bi di fàdde moom dañu ne sib ñoom gayndeek bu keek till ak ñoom seen dañu ne sib ñoom ku leen lekk loolu mooy li nga xam ne ci tënk téere yi jàngale nañ ko ci rab yi waaye lu mën a xew ab jurit wërta jëfandikoo mbir te gëstu ko ba xam daganawul daganut aw ñam moo ci yees lekk loo xam ne bu xasee tàbbi mënatut a génn war ngaa gëstu ba mu leer bala moo tàbbi wallahu taala alam.